ndeysaan te Max Bébé Gouy Gui ndeysaan arbitre gi wax ak ñoom ndeysaan arbitre sifflé na diggante Teye Max ak Bébé Gouy Gui le sixième combat de la soirée Gaston Production ndeysaan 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 Teye Max Bébé Gouy Gui dara amagul ndeysaan dara amagul Teye Max Bébé Gouy Gui ndeysaan Teye Max moo ñu wan ginnaaw ñu jàkkaarloo Bébé Gouy Gui dara amagul ndeysaan ndeysaan Bébé Gouy Gui Teye Max Bébé Gouy Gui Teye Max dara amagul ndeysaan Teye Max Bébé Gouy Gui ndeysaan ñu lewtoo ndeysaan Teye Max Bébé Gouy Gui round d'observation bi bari na déclenché na Teye Max déclenché na la ilaha illallah mu door Bébé Gouy Gui replié wu la ilaha illallah ndeysaan Teye Max Bébé Gouy Gui ndeysaan ndeysaan Bébé Gouy Gui Teye Max ndeysaan la ilaha illallah Teye Max for na ko Teye Max dafa soxor la ilaha illallah Bébé Gouy Gui jàpp na la ilaha illallah Bébé Gouy Gui ngi door ci suuf Teye Max Bébé Gouy Gui ngi door ci suuf Bébé Gouy Gui dina ko gaañ Bébé Gouy Gui dina ko gaañ mu ngi door ci suuf njaago la xeexu njaago du jeex yaa ko ci woo boo yëgoon doo ko ci woo Teye Max boo yëgoon doo ko ci woo ñii njaago la xeexam du jeex boo yëgoon doo ko ci woo subaana ma xeexu njaago man du ma xeex ak njaago du ma tooñ njaago Teye Max Bébé Gouy Gui Teye Max Bébé Gouy Gui la ilaha illallah Teye Max Bébé Gouy Gui la ilaha illallah dafa bëgg mu sigi Teye Max Bébé Gouy Gui Teye Max Bébé Gouy Gui Teye Max Bébé Gouy Gui la ilaha illallah Bébé Gouy Gui Teye Max ñu ngi xeex Ardo dina ci am yoon Bébé Gouy Gui la ilaha illallah maytul ma Bébé Gouy Gui la ilaha illallah Bébé Gouy Gui du nit la ilaha illallah ay waay Bébé Gouy Gui fan la jëm ak ñun ay waay Bébé Gouy Gui ni lan la ni lay def la ilaha illallah ni lan la njaago bi li taxul njaago la
njaago yi ay njaago bi nee na roi des arènes nee na roi des arènes nee na roi des arènes la jëm nee na roi des arènes la jëm ay waay Bébé Gouy Gui ay waay na ko lamb bàyyi xel Bébé Gouy Gui na ko lamb bàyyi xel